fulkul maçon di jotaay bu murit ñi amal si biir weeru koor gi bés bu nekk dundal weeru koor gi bés bu nekk ci njàngum xasida durus kuréel ak rajas ginnaaw bu 17h jotee jàpp heure ndogu ba tax na waa daayira Ansaaxul Diin bu Touba Rita Jaw si njiit la Cheikh Abdou Lahad Jaw président d'honneur daayira Ansaaxul Diin ànd kook jëwriñ jiile Abdou Khader président daayira Ansaaxul Diin ak bépp membre bu nekk si biir daayira Ansaaxul Diin rek ñoo ànd ak mbégte mbokki jullit yi mbokki taalibe yi rawatina mbokki Touba Rita Jaw waa daayira Ansaaxul Diin ñoom ñoo leen di yëgal xéewal gu yaatu googu di leen yëgal ngëneel gu màgg googu mu di fulkul maçon gi nii daal di amal bés bu nekk si biir weeru koor foofa sa kër si Abdou Lahad Jaw ginnaaw bu tàkkusaan jotee si bés bu nekk jàpp heure ndogu bu fulk bi matee nag tombeek heure ndogu jot mbokk yi foofu la ñuy ndogoo ak ay ndogu yu mucc ayib yu xéewale te mu ta lool fulkul maçon nag di ngëneelu kese di xéewal gu yaatu waaye tamit di ngëneel yu màgg lool maanaam dañ fay jàng xasida si durus si rajas ak ay kuréel waaye tamit dañ fay waraa di wàccee ay lim ci biir weeru koor gi yëpp comme niñ ko baaxoo daan defee ci at mu nekk ànd kook Cheikh Abdou Lahad Jaw président d'honneur daayira Ansaaxul Diin ak waa daayira Ansaaxul Diin yéen ñi nga xam tamit nekku leen fi maanaam ñi nekk à l'extérieur wala ñi nga xam seen liggéey daf leen di tënk ba dund mën di teewee chaque jour mën ngeen koo am si YouTube bi ànd kook Al Azhari li waaye tamit ànd kook Al Basir TV ñaari seen yooyu dinañ ko direct si YouTube bi chaque jour bés bu nekk à partir de 17h di leen fàttali mbokk yi heure bu fulk bi matee rek foofa si kër Cheikh Abdou Lahad Jaw foofa la ñuy ndogoo ak ay ndogu yu mucc ayib xéewala te murta lool daayira Ansaaxul Diin bu Touba Rita Jaw ñoo leen di ñaanal kooru jàmm ak salaam Mountakha Mbacké xalifa général kulu murid am de Mouride Mbène Fall xalifa général kulu Baye Fall yàlla na fi yàggul nekk leen ci rek nekk leen ci rek day gën a neex rek di gën a baax di gën a sell di gën a bàjj na rek nag waaw bu leen geesu bu leen taxaw bu leen déglu